bokk na ba léegi ci erreur yi mooy ñu bari des fois dañ koy def waaye duñ ci bàyyi xel mooy da ngay gis nit ki bu jullee ba pare di sëlmal mooy yaa ngi taaya yaa ngi toog léegi yaa ngi sëlmal fi ngay sëlmalee nit ñi naan ni asalaamualeykum wa rahmatullah asalaamualeykum wa rahmatullah mooy loxo yi ngay def nii lii ci erreur julli la bokk booy sëlmal sa loxo yi soo ko tegee fii boo taayee ba pare booy sëlmal da nga naan asalaamualeykum wa rahmatullah nga teg sa loxo yi nga bàyyi ko fii mu nekk nga tourné ak asalaamualeykum wa rahmatullah waaye doo ko tourné ñu bari dañ naan asalaamualeykum wa rahmatullah asalaamualeykum lii ci erreur yi la bokkul ci julli donc booy julli bul def nii say loxo pour sëlmal waaye na nga ko bàyyi nii ba léegi ci erreur yi bokk na ci ñenn ñi bu ñuy sëlmal jàpp nañ ni rek foofu nga def asalaamualeykum wa rahmatullah asalaamualeykum wa rahmatullah lii tamit ci erreur yi la déedéet nii bokk ci asalaamualeykum wa rahmatullah asalaamualeykum wa rahmatullah déedéet booy sëlmal da ngay tourné rek sa bopp asalaamaaleykum wa rahmatullah nga tourné asalaamaaleykum wa rahmatullah donc waaye def ni bopp bi lii bokk ci lii ci erreur yi tamit la bokk ñu war ko moytu bokk na ba léegi ci erreur yi mooy ñoo xam bu ñuy julli bu ñu sëlmalee ba pare da ngay gis dañuy nekk di bind foofu noonu bind ay am luñ fay bind signé après mu ngoog ne ni def nii lii ci erreur la bokk lii yoon sam jàngalew ko lii yëpp ay bidaa la lii bidaa la ci mooy ci diine ci julli ku ko yóbbaale ca yàlla yowmal qiyaama xamal ni doo fayeeku yonent bi sallallahu alayhi wa sallam day wax ci xadis boo xamante ni Buxaari solo na ko ak Muslim yal na yàlla yërëm leen ñoom ñaar beneen bi Muslim moom moo ko solo yonent sallam mu ne man ahdasa fi amrina hada ma laysa minhu fa huwa radd bu Muslim mu ne man amila amalan laysa alayhi amruna fa huwa radd képp koo xamante ni sos nga ci diine bi loo xamante ni bokk ci yowmal xiyaam lañ la koy delloo te delloo bi maanaam rëccu nga ciy am te waaye safara moom moo lay gën a jege ka aljanna yàlla na ci yàlla musal donc loolu kenn du ko def di julli ba pare sëlmal boo sëlmalee lu ñu yonent bi sallallahu alayhi wasallam jàngal boo sëlmalee nga astaghfirullah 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 ñetti yoon après macha allah nga daal di def azkar ñaar yoo xam ne ñëw na ci sunna nga xool jàng laaj waa soo paree nga def sa mooy subhanallah 33 fois alhamdulillah 33 fois allahu akbar 33 fois muy 99 boo paree 99 centième bi nga ne laa ilaha illa allah wahdahu la sharika lah lahul mulku wa lahul hamd wa huwa ala kulli shay'in qadir yéen sa sallam nee na képp ku def lii yàlla dina la jéggal say bàkkaar même bu tolloon ni puritu géej donc mooy subhanallah 33 fois waaye déglu tamit erreur yi ñu bari bu ñuy julli di wal di askar da nga gis na wala gis muy wax muy def askar di waxtaan ak keneen naa def lii yàlla du ko nangu booy def subhanallah turu yàlla ngay tudd teewlul subhanallah nga daal di teewlu li ngay wax subhanallah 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 waaye sona déedéet doo sentir dara même sa xol wala alhamdulillah nga def alhamdulillah déedéet teeyal subhanallah subhanallah 33 fois alhamdulillah 33 fois allahu akbar 33 fois lii day am jeexintal insha allah boo pare nga ne laa ilaha illallah wahdahu la sharika lah lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir donc ñu éviter yooyu comme nu mu ko waxee sànq surtout après julli di signé ñenn ñi di def nii ñenn ñi di teg fii seen baaraam ñenn ñi naan ni ñenn ñi di mu ngoog di joxoñ ci kaw di joxoñ gauche di joxoñ droite ñenn ñi mu ngoog yooyu dañ koy moytu ci julli wala jàpp ni yow boo jullee saa su ne rek yow war nga nuyu ki nekk sa kanam asalaamaaleykum wa rahmatullah kii tamit nga nuyu ko asalaamaaleykum wa rahmatullah jàpp ni loolu chaque fois da nga ko war a def rek bu yàggee day nekk loo xamante ni waaw lu juyoog alxuraan la ak lu juyoog jàngale yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yal na yàlla xamal suñu diine jéggal suñu bàkkaar yàlla boole ñu ci waa aljanna ñun ñëpp képp ku feebar yal na yàlla may ko tan képp ku réer yal na ko yàlla gindi képp koo xamante ne nga am ay problème yal na yàlla taxaw la yàlla suturaal la ñun ñëpp yàlla yërëm ñu dugal ñu aljanna ñun ak suñuy wayjur ak suñuy njaboot yàlla won ñu yoonu aljanna
waaye teg ñu ci saxal ñu ci ba dee fekk ñu ci yàlla won ñu yoonu safara yàlla soril ñu yoonu safara ak lépp lu ñu ci yóbbu yàlla daal ñuy jéggal ñun ñëpp yàlla na yàlla def jàmm ci kër yëpp yàlla na yàlla suturaal julli ñi fu ñu mënta nekk wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.